salaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax tey nag ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci benn secret boo xam ne secret suuratu yaasin la waaye nag dafa am lu ko tax a jóg maanaam lu aju ci wàllum protection totale loolu nag soo ko déggee mooy kaaraange gu matale boo xam ne boo ko defee incha allahu taala mën ngaa mucc ci bépp ayibu doomu aadama. su ko defee bala ñoo tàmbali nag ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi ndax am bi da cee am solo lool moo tax dañ la koy ñaan ba noppi far ñaanal la ne la boo amee vidéo bi kat yàlla nga am ngërëmal yàlla nag mboolem xeeti ñaan yi nga xam ne dañ koy ñaanal doomu aadama bi ci àdduna ak àllaaxira ngërëmal yàlla suñ borom moo ci gën a rëy kon yow miy seetaan maa ngi lay ñaanal boo amee vidéo bi yàlla na nga am ngërëmal yàlla suñ borom ndax mooy may bi gën a kawee ci mboolem xeeti may suñu borom yi. su ko defee nag da ngay bind suuratu yaasin ngay bind waaye dafa am noo koy bindee ndax aaya boo bind image bi ngeen di jàkkaarlool aaya boo bind ci suuratu yaasin da nga ciy dugal aaya bi te mooy waradallahu allazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina alxitaala wa kaana allahu xawiyan azizan ba'da kulli aaya maanaam ginnaaw aaya bu nekk ci suuratu yaasin bi nga duggal ci aaya bi soo ko bindee ba noppi nag incha allahu taala nga di ko sangoo mën nga koo sangoo juróom-ñaari fan su ko defee lépp lu nekkoon ci sa yaram dina ko dindi te protection lay doon ba nga xam ne mbindeef du la mënal dara ci kàttanu suñ borom tabaraka wa taala secret bu am solo la ñoo leen ko baaxee nasihatan lakum incha allah jërë ngeen jëf képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram bëgg a def listixaar à distance xam biddiwam tabiam ay saraxam wala ay gàllankooram mën naa woote ci numéro bii di affiché wala jaaru bu am solo bi nga xam ne ci wàllu wërsëg bay rek kaaraange lay dox incha allah jërë ngeen jëf